Adji Raby Sarr naa fi yow dafa mel ni da ngaa génn de. mais ngi si oto danga ko may déposé. ci oto nga nekk kay. non xaaral ba nga nekk yow kay nu dégg nga. oui d'accord non tu peux parler. non je ne parle pas avec les ci gars yi nii ci kanamu nit ñi. duma ko def. d'accord boo wéetee parce que loo xam ne na nag diggante secret la ci ñun yaa ngi dégg. ah surtout waaw am na loo xam ne nag. surtout ñoom ci surveillance nga nekk xam nga am na loo xam ne moom sa mbóot la xam nga dañoo xam ne yow xam nañ ne sa maternité matul bu baax moo tax am na yoo xam ne danañ ci jouer ci yow yaa ngi dégg. waaw te ma noonu def la loolu ñëpp xam nañ ku ñëw wax mu ko dem yoon. voilà looloo tax nag léegi nag danga may dimbale soo demee ba toog foo xam ne yow rek yaa toog ñu waxtaan. waaw ñu waxtaan incha allah. d'accord. ok incha allah bon j'ai décidé que lundi. lundi boo deful dara pour ma wax gars yi ñu indi ma ci yow. je ne sais pas. d'accord ba tey amul problème incha allah. ok bon. ok su ma retourné gars laaj naa la woo. ok jaajëf. ok léegi. d'accord.